am na solo su ma la nee Mohamed Vigie. ma ne la mooy sama taaw. mooy Vigie xale bu niñ koy woowee xale bu ndaw def buzz nooy dundee mu xëy rek on parle du phénomène Vigie. macha allah dama koy ñaanal yàlla yal na ko yàlla sàmm. yàlla def ko magum l'islam moom ak njabootu jullit yëpp. C'est mon fils donc je pense que même moom ci boppam il ne s'attendait pas à avoir cette tournure dans sa vie mais xam nga alquran moo ne wa ma tashaa'una illa an yasha allah dara du am loolu ne dafa soob suñu borom nit nag ku nekk dogal yi yàlla moo ko yor man nee naa la léegi je ne m'attendais pas du tout à être voyagiste et pourtant je le suis devenu moom peut-être il ne s'attendait pas ou bien il n'envisageait pas cette carrière-là. Mohamed, on pensait qu'il allait devenir footballeur. Ah oui. Donc, durant toute sa jeunesse, on s'est investi. Il a eu une grosse passion pour le foot. On pensait qu'il allait devenir un très grand footballeur. Donc, peut-être Covid moo tax demul, mais vacances da daan dem France sax di football di ñëwaat. Donc, maintenant bu yàlla dogalee lii man li ma koy wax xam nga ku nekk ak sa dund. Sama yoon bokkut ak yoonam. mais li may wax mooy li ëpp importance mooy man dama gëm ne nit ki waajur bi da ngay def li nga war a def nga yar sa doom fi nga ko war a yare nga def ci moom li nga ci war a def ci moom nga respecter li nga xam ne mooy choix am mais nga encadrer ko ba mu xam mooy kan nga encadrer ko ba mu xam fi mu war a teg tànkam nga encadrer ko ba mu xam fi mu jëm maintenant nag y a un débat musique araam na dagan na mi ngi ci nekku ci man yooyu pour man nañu laayante biir te ñaanalante te xam ne xale la xëy na damay faral di ko tooñ naan ko gisuma màggetum rappeur kon xëy na nee na xale musique xale xëy na bu màggee dina ko bàyyi donc loolu rek laa koy wax maintenant c'est mon ami c'est mon taaw xale bu yaru la macha allah bu xam boppam la bu xam li muy def la dama koy ñaanal yàlla yal na ko yàlla sàmm te may ñaan na ko ñëpp ñaanal parce que xale la boo xam ne Sénégal yëpp ko bëgg alhamdulillah parce que tout simplement aussi gis nañ ni il n'est pas dans certaines choses et tout maintenant nag affaire yi moom mi ngi noonu rek man xëy na Thione Seck bëggul woon doomam way na alors que ça aurait pu être la chose la plus naturelle man xalaatuma woon ne sama doom dina way tey mi ngi way du ma xeex ak moom du ma xuloog moom je respecte son choix tout en lui disant que voilà bul fàtte nag ni ñun ay jullit lañu bul fàtte ni dafa am foo bokk bul fàtte ni dafa am ñu la jur te dafa am foo war a teg sa tànk et c'est important maintenant nag li des nañu dem ba ca kanam j'espère que les gens vont avancer et que affaire yi moom dina continuer mu ngi jàng mu ngi continuer jàngam mi ngi fii vraiment amul benn problème donc mi ngi noonu. D'accord comme ni nga ko waxee il était passionné de foot mais mu ñëw première production. émission bi ci man la du ci moom. ak ci moom kaay nga woo ko mi ngi fee di nelaw yee ko xam nga lii laa wax journaliste yi nee naa leen man ngeen di interviewé dem leen kaay leen ma boole leen ak moom ngeen interviewé ko dem leen yee ko ngeen ñëw laaj ko te comme que nee na leen il ne veut pas parler lui il ne parle pas donc évitons de parler de lui non mais je suis pas son porte-parole. C'est une star. non attends Fatima moom am na fullaak fayda gu doy ne toog na waxul kenn dégg ko mu wax man du ma ko waxal te xam nga dama koy faral di tooñ donc bu bëggee daf may woo mu fay ma di ko waxal comme que loolu amagul nag ku nekk na doxam man interroger ma en tant que Ourey Thiam man ma waxal la mi ngi noonu revenons à nos moutons et avançons. non yow ci kii nga ci mag ñi ko bëgg nga bokk. waaw loolu la xam naa ne ci fans yi nga. waaw mi ngi wax. ndax bi mu nekkee xale da daan fowantoo ay way ak yooyu noonu. non ñun nag xam nga on est dans un environnement où il y a presque pas de musique ñun fii moom wax dëgg neex yàlla kër gi gis nga ni mu calmé ñun fii daawuñu dégg musique maintenant moom wax dëgg neex yàlla man doon naa koy dégg des fois buñ daan xëy doon naa dégg muy xëy naan Ndakaaru Njaay Balas Palmas doo nga ma yow lay xalaat ma naan ko Assane Mbuub yow xam nga ñi koy tooñ wala mu jékki-jékki di wayantu ay wayu Youssou Ndour yu yàgg yooyu noonu c'est que mais bon après c'est le subconscient tu ne t'en rends pas compte mais di nga koy dégg muy kii et xam nga àddina aussi bon il y a des choses
quand c'est un don, c'est un don. Quand ça vient, ça vient. Donc, mi ngi noonu, comme je dis aussi, les destins ne sont pas linéaires. Les destins ne sont pas du tout linéaires. Je pense que tey si Covid amul woon instant bi bu demoon football yi peut-être moom sax xalaatul woon ni qu'il allait faire ça. Et je sais que au début aussi c'était pas quelque chose boo xam ne il pensait que ça allait lui être destiné parce que je sais que au début da doon foo ak ay xaritam ak yooyu donc voilà. Mais c'est ça la vie aussi. On respecte le choix des gens. Mais je vais te trouver, je vais être son attaché de presse. Je vais te chercher un rendez-vous pour que tu fasses une interview avec lui. Maintenant, on avance. En attendant, on t'attend. Léegi ban façon goro nga bëgg parce que il est très aimé hein. Man damay wax ne goro boo mën a am aussi nit ki li may wax sama doom yi mooy dama naan leen xool leen kan ngeen bëgg mu jur seen doom. Xam nga loolu dafa am solo. Xoolal kan nga bëgg mu jur sa doom nga xam ne kooku moo war a nekk sa soxna. Man c'est ce que je répète à tout le monde des fois dama naan leen ñoom ñëpp parce que yàlla dafa ma dimbale dama may xale yu bëri yu nekk ci kër gi ay moroomam yu bëri fii lañ nekk ak yooyu xale yu bëri yu ma yor ci kër gi dama naan leen toujours boo leen tànn leen ki ngeen bëgg mu jur seen doom loolu boo ko tànnee rek di nga tànn soxna su baax parce que di nga tànn ku yiw man li ma bëgg mooy na xool koo xam ni ku respectable koo xam ne kii bëgg na mu jur njabootam et c'est important te jigéen yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jigéen mën nañ ko tànn ci lu bari mën nga ko tànn ci juddu mën nga ko tànn ci alal mën nga ko tànn ci taar mën nga ko tànn ci diine ku tànnul ci diine nag dóor nga sa loxo ci ëkk parce que dafa am solo nit booy tànnal ko am jikko ju baax tànnal ko am diine ju baax tànnal ko am yenn valeurs yi mooy mën a tax lu am ngeen mën a nekk. Moi j'ai fait 21 ans de mariage sant yàlla kenn mësuñu dégg c'est pas que y a pas de problème mais boo tànnee koo xam da nga naw jikkoom yàlla daf leen di dimbale ba lu am da ngeen di jël jikko ngeen teg ngeen jël diine ngeen teg et ça vous aide à avancer keroog daf may tooñ naan ma yow dama lay booleeg waa confidence ñu jël la comme ça yow nga mën a ñëw wax comme que jigéen ñëpp nee nañ dañ leen di dóor dañ leen di kii mais yow moom boo waxee loolu dinaa taxaw ne loolu amul ndax xam naa ne sama papa dóoru la ma ne ko dóoruma saagoo ma teral dong la may defal macha allah donc àddina noonu dong la après bu ko defee seen njaboot dañuy gis loolu dañuy gis ni da ngeen bëggante da ngeen nekk ci ànd bu respectable da ngeen yërëmante da ngeen kii te loolu après dafay continuer dafay law et c'est important. te loolu dañ koy lire à chaque fois ci sa ay propos sa yoo waxee da ngay wax Balla Préra. waaw Préra gaaña may sa ndeel ak mën doo ki fay Etienne Gueye ma ca waraaji Manjul Birama Soxna Gueye sama waaji lu mu laal a gën lu mu laalul lu mu xam a gën lu mu xamul ku mu àndal a gën ku mu àndalul maay géwélu juddoom loolu la yàlla dogal dafa baax macha allah man j'ai un mari qui est formidable macha allah te li tax ma gën koo bëgg mooy daf maa bëgg ba ñëpp xam ko chaque jour nit ñi na ko takkal ñaareel mu ne leen yàlla in xiftum gi da koo dugal ci aaya bi nee na ko xam ne mandu woo wala pare woo man ci ñooñu laa bokk xam nga ko dafa wax lu leer donc vraiment daf maa bëgg daal ma bëgg ko ku ma bëgg ñaanal ñu yàlla dolli ñu sutura ñi nga xam ne nag yéene nañ ma wujju yàlla bu seen ñaan nangu ñi ma yéene jàmm ñëpp yàlla na seen jàmm yàgg yéen waaw képp ku ma yéene wujju yàlla bu sa ñaan nangu waaw mais vraiment et je dis parce que xam nga sëy man li tax may wax mooy damay gis temps yëpp nit ñi di génn ci média yi di wax seen sëy dafa am problème di wax seen ay kii gis nga àddina loo neexal mu neex c'est une construction gis nga tey booy déglu sëy bul déglu ki def benn at wala ñaari at wala juróomi at temps de maturité sëy c'est minimum 10 ans temps de maturité couple c'est 5 ans il faut que loolu nit ñi xam ko au début vous êtes ensemble parce que vous vous aimez. Après, vous êtes ensemble parce que vous avez des enfants. Après, vous êtes ensemble ci troisième phase parce que vous avez envie de rester ensemble. Maintenant, si je n'avais pas envie de rester avec lui là, tu penses que je resterais avec lui? Lui là, s'il n'avait pas envie de rester avec moi là, tu penses qu'il serait là? Dépassé ngeen âge bi ngeen di nekk pour xale yi màgg nañ. Dépassé ngeen âge bi muy nekk parce que da nga rafet xale nga dafa rafet dafa beau parce que màgget ngeen. Mais là, vous êtes ensemble parce que vous avez envie d'être ensemble. Et pour loolu mu mën a am. mooy ci jikko bi la ci valeurs yi ngeen di construire mu bañ la yab nga bañ ko yab ngeen góorgóorlu ba respect dox seen diggante kersa dox seen diggante mbëggeel dox seen diggante et n'ayons pas honte de dire aux gens qu'on aime qu'on les aime Sénégal balaa ñu laa bëgg nga dee balaa ñu laa gërëm nga dee loolu buñ ko def nañuy waxante lu baax gis nga sa jëkkër dafa war di la valoriser yow ngay valoriser sa borom kër di ko yëkkati
man boo ne ma ana Baldé man la mi ngi fiy baax man c'est ma réponse mi ngi fiy baax moom boo ko nee ani uray mu ne la soxna su tedd si mi ngi fi di baax rek xam nga loolu mooy àddina gis nga nit da ngay sagal sa soxna mu sagal jëkkëram ngeen ànd ci lu neex mais ah oui écoute yow da nga ma war a taajal añ da nga ma war a taajal reer kii naan la non mais man da nga ma war a jox kii naan la mais yooyu mooy lan c'est quoi sëy loo mën a fay ñu defal la ko bokkul ci sëy togg ak baleeg raxas ak fóot bokkul ci sëy góor ñi ba leen ñu fonto bokku ci da lay neex nga def ko mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa amoon ay surga pour ay soxnaam loo mën a fay déglu baax li ma lay wax loo mën a fay ñu defal la ko bokkul ci sëy jigéen bu ci rey sa temps nag xëy suba nga war a teeru sa borom kër nga ne ci waañ wi ba moom bu ñëwee yaa nga xeeñ kii amoo jotu kii ko mais attends c'est quoi ce problème là organisez-vous gérez vos maris d'abord avant votre cuisine là la cuisine là bu mënee nekk baax na daf ci bokk mais si c'est pas possible là mais occupez-vous de la personne dalal ko defal ko comprendre ko yërëm ko wéttali ko ba nga xam ne bu génnee daf lay namm yow boo génnee nga namm ko sëy yooyu la ngeen bëggante miinante complice bu ko defee ngeen ànd moom tamit mu yërëm la lu góor ñi loo leen am jox leen ko seen soxna yi looloy secret bi loo leen am jox leen góor du nay loo leen am jox leen ko seen jabar yi jigéen ñi tamit foo leen jëm tàggoo leen wàññi leen tontu yu dang yi góorgóorlu leen nit ba respect bi ngeen war a jox seen borom kër yi ngeen jox leen ko bu ko defee ngeen ànd góor kilifa la kilifa kàddoom la am soxna ndénkaane la ndénkaane boobu yërmande la soxla kii respect la soxla kii yërmande la soxla ki nga yërëm mais doo ko def dara lu metti ki nga respecté doo ko dépassé ngeen ànd ci loolu bu ko defee yàlla barkeel te yërmande bi nekk ci sëy suñu boroom jéggal bu muy jéggal ñaar ñu bëggante yow boo xoolee sa borom kër sax mu xool la yàlla baal leen seeni bàkkaar boo ko yërëmee yow lépp loo dépensé est-ce que xam nga ne dépense boo joxe yàlla da koy considérer comme sarax lépp loo def ci sa njaboot suñ borom da koy considérer comme sarax yow tamit jigéen bi lépp loo def ci sa njaboot suñ borom da koy considérer comme sarax moo tax nañ leen di gaawantu di defalante lu baax bu kenn xaar bu kenn calculer bu kenn xool ni diw def na man defuma non il faut dépasser ces choses là il faut les dépasser dégg naa fan yi jigéen ñi naan man du ma dencal benn góor ni boo ko jàppalee mu am moom day dem takki beneen jabar mais c'est quoi ce délire là yow doo ko jàppale mu réussir mu jàppale la nga réussir ngeen ànd nekk deux réussite léegi bu demee takki beneen jabar yow lu ci sa yoon man les gens pensent que je suis jalouse non je suis pas jalouse góor bu bëgg a takk beneen jabar na takk beneen jabar moo gën doxaan l'essentiel na la yor mais l'essentiel li ko war na ko def yow it li la war nga def ko te ku ci nekk bu góorgóorloo mais kër gi day neex te kër gu neex dafa neex kër gu am jàmm am salaam am foo am ree dafa neex nañ si góorgóorlu ay jullit lañu dañu war a nekk ay exemplaire dañu war a bëggante yërëmante suturaalante jàppalante loolu mooy tax ñu dem te jaamu yàlla mënoo ko def te daloo te pour nga dal ci sëy mais il faut mu neex te kër gi dafa war a neex. am na solo secret de longévité pour couple yi. conseillère matrimonial. def naa la ko bis ni ko tey. waaw man da ngeen maa war a jox émission sax may toog di wax xale yi nan lañu war a def. parce que temps yi damaa kii de ba ma feetee sama 20 ans yi ba tey léegi damay bonde de. damay dox di bonde je suis à ma 21e année macha allah. 21e année te yàlla suturaal nañu nag wax dëgg neex yàlla kenn mësagu ñoo àtte nag. kenn mësagu ñoo àtte il faut se battre c'est pas évident c'est pas tous les jours rose. c'est pas tous les jours rose mais nit ki yaay am fulla gis nga nit jigéen góorgóorlu ba bul fanaanoo mer góorgóorlu ba bul fanaanoo mer looy xoole di mer looy dox di mer amul sens naxante leen ngeen neexalante jigéen ñi góor ñi boo leen naxee lu ñu am ngeen jël ko jigéen ñi góor ñi buñ leen naxee loo leen am jox ko yow jigéen ñi lu ñu am jox ko seen jëkkër yi lu ñu am jox ko seen jëkkër yi ñi leen di nax mais ñi leen naxul nag duñ gis dara dragon yi. macha allah benn question rek la ñu sauté mooy Vigy ban mooy son genre de fille.
ah loolu nag xaw ma ko yow xale yi xamal nga leen dara. lu mu am lan la man damaa bu njool bu gàtt bu xees waaw bu xees moom dégg naa nee na jabar bu xees lay wut. loolu moom mais xamaluma ko lenn ni ma ko gisee nii nee naa dinaa la utal interview mais daal dégg naa ko mu naan ma jigéen bu xees xaw ma nag man ban kii man daal nee naa ko man damaa ñuul say maam yëpp ñuul yow nga bëgg fee jabar bu xees ah yàlla baax na yàlla na ko yàlla may ku xees ku baax ku yiw ku jullite. yàlla baax waaw yàlla baax na ñu koy ñaanal moom tamit. amiin yaa rabbi ñu bàyyi la rek nga tàggoo. waaw maa ngi leen di sant di leen gërëm tey moom vous m'avez fait parler. xam nañ ni micro mooy sa kii. waaw mais d'habitude j'esquive hein, mais cette fois-ci Fatima tu m'as vraiment piégé et comme que defoon nañu benn donc yow da nga ma xam donc mi ngi noonu mais quand même ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp may soññ sama bopp di soññ sama mbokku jigéen ñi nga xam ne dañoo ne ci buum di sëy ne ci yoon di liggéey nañu gën a gëm suñu bopp ñu gën a góorgóorlu ñu xam ne yàlla dimbale nañu gis nga inna kayda kunna azim boobu ñuy wax ne pexeb jigéen dafa bari jigéen yàlla daf ko may potentiel yu baree bari jigéen mën na boot ne ci waañ bi yor téléphone am ne ci bureau bi jaay jënd seetaan série wax ak fournisseur lépp yàlla may nañu mën na on peut faire énormément de choses en même temps yàlla moo ñu may don boobu donc nañu góorgóorluwaat ci suñu bopp ñu xam ñun ñooy ñan ñu xam ñun ñooy ñan ay jigéen lañu on est appelé à être mère on est appelé à être épouse on est appelé à être exemple on est surtout appelé à réussir dans la vie mais à préparer notre au-delà gis nga bu kenn fàtte ni àddina du dara bés day ñëw ñun ñëpp ñu taxaw suñu kanamu boroom mu laaj ñu liñ fi nekkee woon donc nañ góorgóorlu ci suñu sëy yi góorgóorlu ci suñu activités yi góorgóorlu ci suñu njaboot yi góorgóorlu suñu relation yi ak suñu famille yi suñu belle famille yi suñu àndandoo yi ba nga xam ne bu ëllëgee dinañu am sentiment d'avoir eu un sentiment de devoir accompli ñu gën a góorgóorlu may ñaax sama mbokk journaliste yi xale yu jigéen yi nañu gën a am personnalité gën a gëm seen bopp bëgg génn ci télé bi bu mu la jaral ngay wane say cër wala di def yenn yi wala yor ay comportement yu dégradant déedéet on n'est pas là pour vendre notre peau on est là pour vendre notre intelligence ki la bëgg a seetaan soxlawul nga koy wan sa ay ween soxlawul nga koy wan sa ay ndigg soxlawul nga koy wan sa ay awra déedéet wan ko li nga xam wan ko li nga mën góor bi la takk wan ko respect wan ko nangul ko yërëm ko suturaal ko moom it mu wan la loolu yàlla boole ñu ñun ñëpp ñu nekk ci jàmm incha allah réew mi dafa war a dal. incha allah c'était vraiment plaisant waxtaan ak yow. Voilà, chers internautes de Seneweb TV, seneweb.com, ñu jox leen rendez-vous très prochainement ak beneen site web.